amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki kër Baba Coumba ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di jiital ci nuyu ba borom dëkk bi muy sëriñ Abdul Karim Cissé di ca teg Cheikh Mouhamadul Basir Cissé ibnu sëriñ Aïssa Cissé di nuyu imam bi di nuyu ñëpp te di leen siyaara di jiital sunu xalifa di Seydina Aliyun Cissé ibnu Cheikh Moussa Cissé njambe borom daaru di ko ñaanal yàlla subhanahu wa taala may ko gudd fan ak wéru xel ak wéru jëmm bi barakati laa ilaha illallah di ci jiital xalifaam ba di Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke ibnu Cheikh Basir di ñaan yàlla yàggal ko fi lool mboolem xalifa yim fi nekk ndool ba lépp luñ yéene ci keppaaru islaam sunu borom mottali leen ko ak kàttanam di nuyu Cheikh Mouhamadul Amin Cissé ibnu Cheikh Ibrahima Cissé di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram may ko wéru xel ak wéru jëmm ak mboolem ñi nga xam ne ànd na ak ñoom liggéey bii muy ay rakkam daja toftal sëriñ Abdul Qadir Cissé ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool mu ànd ko mboolemi rakkam ak mboolemi taalibe yëpp ak mboolem umma islam bi yëpp di siyaare mbokk yi nga xam ni kenn ku ne dagg nga sa yitte bàyyi nga lépp la doon def ñëw ci bis bii nga xam ni sëriñ bi am na ko danañ ci tudd ku mel ni sëriñ Modou Diagne mi nga xam ni moo do wàccee si kër si léegi moo tax Cheikh Moussa doo wax ni bu leen noppi waaye bu leen noppalu ndax àdduna laajul loolu dafay waral fàtte moo tax suñ bay jaxati nii fàttee ko bon fàtte dee waral nit a beew bu dul ko nag fàtte dee nit duutu réew nit duutu beew bu dul ko nag fàtte dee nit duutu am lu ko saf nit duutu am lu ko soof dee waral ku ne sew koo xam ne xam nga ni dee gaa ngi nii di ñëw te faw mu ñëw ni nem rek ko war tey jéem a daw yëfi ndaw tol nañ di bàyyi ñu wutu woon te ñi ñu wutu tol nañ ni ñun kon nag nañ di bàyyi xel la woon yàlla dogal ba noppi na ku mën a doon ak foo mën a ne ak lu mu xew lu mu mën a doon rek bis bi moom dana teew ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci muccul damay wax ni jaam bu ne du ci mucc kon nag moo tax mu ni kon lii war a Cheikh Moussa ne woon bu leen noppi waaye bu leen noppalu ndax dafay waral fàtte nag mooy yóbbe nit ki yaataa yumbe mu nekk ci lu mu wat a nekk kon loolu lu ma ta bàyyi xel la mboolem ñi nga xam ne dagg nañ seen yitte yépp ñëw ko ci bis bii ma tudd ci sëriñ Modou Diagne tudd ci ku mel ni sëriñ Hassan Bousso muy wolere sëriñ bi lool moom it mu def jéego yu am solo ba teewee ci bis bi lee ku mel ni Baye Dame Cissé sëriñ Habibou ñoom ñëpp def ay yitte ak ku mel ni sëriñ Mor Cissé di doom ci sëñ Bass Cissé njaareem kon nag bis bi muy bis boo xam ni dañ koo taxawal muy guddi maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nag damay wax ne ci jamono Cheikh Moussa rek a mën lool liggéey ci yàlla ba am li nga am yar sa njaboot ñu mën a xàmmee ku ne fa la yàlla teg te loolu la waxoon
waaye nag kenn ku ne nag su ma fu jógee daan la yow fii lañ la teg kon nga gis ne kon dañ leen a teg barab kenn ku ne moo waxoon ni pay baa di wax waaye ku wàcc pay ba yam ak ñëpp. Cheikh Abdoulaye Mbacke ni woon ak koo mën a doon boo dee dem arasa ka ñëw as moom kaa kenn dëkku fa boo waxee lu dëgg boo wàccee ñu la wax nga lu dëgg rek ndax kenn du fa dëkk. kon Cheikh Moussa ni woon baatub laa ilaha illallah su ngeen koo yëkkatee su ngeen noppee ngeen leeral ko. Cheikh Moussa ni woon baat bii ku ci fanaan yaa fanaan ci la yàlla gërëm. yonent bi alayhi salaatu salaam ñu laaj ko su'ila ayul xibaada afdalu daraja indallah yawmal qiyaama ñen ñoo ëpp daraja ci kanamu yàlla yawmal qiyaama mu ne azzaakiruuna allaha kasiira ñooy tudd yàlla lu bare bare kon amul àpp amul lim amul fu mu yam. kon jotaay bi suñ ko toppee dina gudd waaye dañuy tànn ci mbokki taalibe yi sunu benn jawrin di sunu kilifa di sunu lépp moo waxtaanal ñu ci li nga xam ni mooy diggante sëriñ bi ak taalibe bi ndax dañ doon wax ni foo dem mi ngi dox waaye bii doxul. Cheikh Moussa ni woon ato yu ndaw yëpp a ngi daw ba mu des bu mag bi xam-xam yatt la xamee ko nii waxee ko nii ak defee ko nii yaakaar naa du jar ñu ca jaar kiñ tànn ci dem boobu bu ñëwee dina ci leeral te xam ne yëpp a ngi dox nag ba mu des boobu. ma dolli ca ni njëbbal gi am mooy jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira ndax ñi yàlla ma sa yónni ñëpp noonu lañ nangoo njëbbal. ndax ku yàlla ma sa wàcce di daaru dunyaay gii noonu nga ko doon nangoo aslamtu nafsi maa suleyman lillahi rabbil alamin kon nga yàlla ko moom kenn moomu ko kon ñiy jébbalu dañoo jébbalu ngir la ngir nga yeggale leen ci yàlla mi nga xam ne moom mooy borom bindee fi waaye nag jébbal bu naree am àddina ak alaxira te sëriñ bi moomul àddina moomul alaxira yéen dafa am ku leen boole moom te ki leen boole moom li leen war mooy ngeen xam ko te jaamu ko te bu ngeen ko bokkaale ak dara te baat bi tey muccale yonent bi ci la waxoon ne laa ilaha illa allah dalat xalal baraa min as-sirki fi l-ibaada fi xaqi kulli ma siwa allah mooy baat bi nga xam ni moom nga mën a jàpp ba set ci lépp loo xam ne bokkaale yàlla la mooy ban baat muy laa ilaha illa allah te dégg ngeen ni ko suñ ko waxee ci masalik wa in taku mubtadi'an fa nafyu awla maa tahsim yaa uxay bika bi laa ilaha illa allah kon loolu ñu ngi tànn mbokki taale bu ñuy wax Baye Mbaye Thiam mu ñëw defal ñu foofu leeral ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala kon Baye Mbaye bismillah aqulu musta'inan bi rabbil ladhi la hawla wala quwwata illa bihi wa bihi asta'inu maa baadu asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen màggal di jiital ci nuyoo bi suñu maam di borom dëkk di maam Abdou Karim Cissé dund xoote ci tañ huyu suñu kon ñu ngi leen di dalal ci baat boobu di laa ilaha illallah di nuyu it ku ci mel ni suñu baay Modou Diagne ci sikar su kawe si nga xam ne mu ngi ko doon sikar du réere yàlla du naqar waaye lu dul xam yàlla it du bànneex benn bànneex rek am ci kaw suuf te mooy bànneexu laa ilaha illallah benn naqar rek am mooy réere maax naa laa ilaha illallah boo waxee réere laa ilaha illallah ñu bëri na ñu ngi koy jàng di ko tudd wax nañ ne laa ilaha illallah mooy seede baatul laa ilaha illallah boobu ne yàlla rek moo ñu amal te yàlla rek yelloo jaamu te jaamu ga da jëriñ ñàkk koo jaamu da lor muy laa ilaha illallah ñu bëri boo waxee rek maax naa boobu rek la ñuy indi waaye maax naa laa ilaha illallah ëpp na loolu waaye nag ku ko déggi noonu it ñu nangul la te xam ne yàlla bind jaam ñi te xemalewul leen tax laa kulli xaalin jaam ñi duñ mos a yem ndax ñii njool nañ ñii gàtt nañ ñii xees nañ ñii ñuul nañ comme que ni yàlla defee ci mbindeef yi noonu wax dëgg yàlla mënuñoo tolloo ci dégg maax naa laa ilaha illallah foo ñu sutante ci kon ñu déggee noonu nangul nañ leen waaye buñ ca xemee ñoom te jàpp ca te bañ a weddi beneen maax naa keneen déggi-dégginu keneen ndax laa ilaha illallah gën naa xóot loolu te li tax mu gën a xóot loolu moo waral alquran wax ne va'lamu annahu laa ilaha illallah kon waxul sax tudd leen laa ilaha illallah waaye daf ne xam leen laa ilaha illallah naka la ñu xamee laa ilaha illallah Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu moom dafa ñëw jamono fii ci Saalum
fekk waa Saalum jàkk yeeg jumaa yeeg daara yi bari fi lool jàkk yaa ngi fees dell daara yaa ngi fees dell ndax jamono yooyu fii ci tund bi foo xool mu ngi daara ju mag daara joo xam ne foo natt mbooloo ma wees na ko waxuma la ñu cay mag waaye ñi ciy ndaw kenn mënu leen wàññi. Cheikh Moussa fekk yëpp Saalum mu fekk ko fi Cheikh Moussa ne oto bu mag baa ngi daw oto bu ndaw baa ngi daw de waaye bu mag bi paan na te nag oto bu mag bi paan gi mu paan ñaar rek a ko xam fii ci Sénégal man Cheikh Moussa Cissé fii ci Daaru Cheikh Ibrahima Niass fële ci kaw la Cheikh Ibrahima Niass de xam na ne oto bu mag bi paan na waaye man Cheikh Moussa Cissé fii ci Daaru yëg naa ne oto bu mag bi paan na te mën naa koo dépanner waaye amuma kele yu ma ko dépanner waaye la ma waxoon dëgg la di bàyyees xëy du wax ne a'rijuni min makaani waaye nag duuna san bi xubbu taaxar rasul génne nañ ma sama makaan ci lu dul ne damaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye def ma benn bàkkaar nag def bàkkaar taxul ñu génne ma sama kër baay waaye bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ma feeñal moo tax ñu génne ma sama kër baay kon la Cheikh Moussa doon wax ñëw na di bu waxoon laa ilaha illallah yem ci wax iqaami salaat ita ishakat sawma ramadan hajjul bayt du am ak ñoom problème kon duñ ko génnee waaye la Cheikh Moussa waxoon ne ku ko yëkkati rek xaj boobu la moom la yëkkati ñu génne ko kër baayam moo tax mu ne yëkkati naa loo xam ne ba mu ko yëkkatee génne nañ ma sama kër baay ci lu dul ne damaa def bàkkaar waaye damaa fësal sama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam ngeen ne kenn mënta dem ci yàlla loolu dafa jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu waxee loolu rek am na lu muy junj bu ne a'rijuni min makaani waaye duna san bi xubbu tax am na lu muy junj xubbu tax googu dafa am lu muy junj kon su ko defee ci thème bi nga xam ne moom lañu indi woon sax mooy naka la taalibe di def ba jëriñ ci sëriñ bi naka la taalibe di def di jëriñ ci sëriñ bi mu topp waaye nag jëriñ ci sëriñ bi nga topp dafay fekk nga ànd ak sëriñ bu mat sëriñ lu jiitu sëriñ bi nga topp nooy def ba jëriñ ci moom waaye dañoo war a xool kan mooy sëriñ bi ba noppi kan mooy sëriñ bi ba noppi balaa nga jëriñ ci moom avant tout parce que sëriñ doo xam ne ku jug sol mbubb bu weex rek kaalawu ñu ne sëriñ nga loolu dul sëriñ sëriñ xam-xam moo ko sos taalibe ak réer moo ko sos te loolu alquran ñëw na ci xista bu leer naan ñi ñëpp teg seen bët te kenn werantewu kon Cheikh Moussa mooy koo xam ne dafa tegoon tànkam fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg tànkam ci zahir ak ci baatin moo tax may wax ne Cheikh Moussa donduwul baatinu yonentu bàyyi saahiram donduwul saahiru yonentu bàyyi baatinam dafa dondo saahiram ak baatinam moo tax mu kamaal moo tax amul benn góor yàlla bu gën a mat Cheikh Moussa moo fi gën a mat ndax dafa boole zahir bi ak baatin bi ñu ci ëpp nag tey dañoo yor zahir bi képp réeree baatin bi amaana sax boo wootee baatin bi ñu def la noonu te na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ doon ci ban fànn yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku koy doon da ngay doon zahiram ak baatinam kon nag man li ngi tam bi nga wax nit naka la àndeeg sëriñam ba mën a jëriñu ci sëriñ bi waaye kan mooy sëriñ bi Cheikh Moussa de moom ba mu ñëwee moo ñu xamal naka la ñuy toppee sëriñ ba jëme ci moom waaye yonentu yàlla Moussa ba muy topp Xudar moo waxoon Xudar naka la koy toppee alxuraan dafa waxoon ne qaala lahum Moussa hal tubbi'uka ala an tu'allimani mimma ulimtu rusda qaala wax na lahu ñeel ko Moussa hal tubbi'uka ndax duma la topp ala an tu'allimani ngir nga xamal ma ci li nga mooy lan mimma ulimtu rusda ci njub gi nga xam ne nekk na ci yow kon ndeke sëriñ bu amul rusda kenn waru ko topp sëriñ bu amul njub ndeke kon duñ ko topp kon ndeke njub gu sëriñ bi yore ci njub googu lañ koy topp waaye Cheikh Moussa xam nga li wax ay taalibeem bu ma kenn liggéeyati bu kenn ñëw di ma liggéeyal kaay leen ngeen laaj ma li ma leen yoreel ma jox leen ko kon ba taalibe yi riirée dañ ko lañ war a toppee sëriñ moom moo leen nag kaay ma xamal leen di ngeen di toppee sëriñ kàddoom googu loolu la leeral xistaak Moussa ba aqurat moom la ñëw di leeral moo tax mu ne kaay waxuma leen ngeen liggéeyal ma da ngeen may laaj li ma leen yoreel ma jox leen ko li ma leen yoreel ma jox leen ko mooy njub gi nekk ci man laaj leen ma ko ma def ko ci yéen xam-xam bi nekk ci man laaj leen ma ko ma def ko ci yéen ndax xam-xam bi laa leen ameel njub gi nekk ci man moom laa leen ameel waaye amee lu ma leen sama askan amee lu ma leen sama tur amee lu ma leen sama sant te bu leen ma topp ngir sama tur waaye bu leen ma topp ngir sama sant topp leen ma ngir njub gi ma njub ba ngeen jàpp ne maa leen gën a jub waaye topp leen ma ngir xam gi ma xam ba ngeen jàpp ne maa leen gën a xam su ko defee xam gi ma xam dinaa leen ci xamal njub gi ma njub dinaa leen ci teg ku dee yàlla fay la
kon Cheikh Moussa moo ñu wax naka la ñuy toppee sëriñ waaye nag ndekee topp sëriñ dafa ami charte jawharun wurus la li la wax di te ñun ñëpp ñu bokk si gëm sëñ Tuubaa bëgg wax na suñu xàq waajur yi la ñuy jiital boo bëggee ji xaqi sëriñ sax ñun la kii dafa dof léegi xamatul ci lu ne dafa sànku te fekk ñoom sànku nañ bu yàgg te ku leen topp ñu sànk la sëñ Tuubaa nee na fa hësa mu rabbi ruux wa ruuhu jawharun wa hësa mu rabbil jismi wax wala hu sadaq nee na ngeen xam ne seen ruux gi wurus la te sëriñ bu yar seen ruux gi mu ngi defar ak wurus kooku naka lañ koy xemalee koo xam ne ak xoot ab yaas képp la nekk di toppatoo ndax xañ nga ba suur ndax reer nga ndax ndékki nga ndax am nga fóotale ndax sa yére yi set na bu tilimee nañ la ko fóotal loolu rek laay toppatoo waaye léegi lu mu la waxagum ci yàlla kooku nag nga koy xemalee koo xam ne noo def ak bàmmeel noo def ak yàlla mi la fi andi noo def ak bàmmeel noo def ak yàlla mi la fi andi ndax xam nga ko noo def ak jaamu yàlla mbaa xam nga ne kuy jaamu yàlla foo nga xam ko noo def ak gis yàlla noo def ak tawhidul ilahiyya ndax bokk naa koo xam ne laaj ndax xañ nga ndax reer nga ndax ndékki nga ndax sa yére yi set na ndax am nga foo tëdd ñaar ñi mën nañoo xam daraja kon mën nañoo xam xaq yin na ndem mën nañoo am daraja ci yow ci li ñuy rôle bu ñuy see war ñoo xam xaq nag xaq yi dañu war a xëppante kon xaqi sëriñ bi fii moo tax xaqi sëriñ bi di ëpp doole xaqi waajur yi moo tax ma ne obligatoire la saalum yi bàyyi xaqi waajur yi ñuy jiital ba noppi doog cee teg xaqi sëriñ bi dañ koo jiital ñoom bu fekkee njàngaleen sëñ Tuubaa lañ topp sëñ Tuubaa waxul loolu sëñ Tuubaa fa ko tere waaye digliwut ko te ko tënk ci sëñ Tuubaa nag fa ngay tere loolu waaye doo ko digle lu sëñ Tuubaa tere nañ ko tere fëtal ko ne sëñ Tuubaa moo ko tere lu sëñ Tuubaa digal nañ ko digle te fëtal ko ne sëñ Tuubaa moo ko digle tey ñu bëri tey moo xam ay mag lañ moo xam ay ndaw lañ yaafus nañ si jëfal sëriñ lu waral ñu yaafus rek mooy xaada juñ ci fekk xaama ñoom ñoo ko def xaada mooy jiital intérêt waajur yi doog cee teg sëriñ bi jiital xaqi waajur yi doog cee teg sëriñ bi loolu njuumte la bokkul si njàngalem Seexul Xadim ku tënku ci Seexul Xadim loolu fa nga koy wan gannaaw waaye doo ko dënmal li ngay dënmal mooy matal xaqi sëriñ bi ba noppi doog cee teg xaqi waajur bi moo gën a yell moo gën a war moo gën a yey kon xàq la yoo xam ne faw ñu ci bàyyi xel ngir mën koo matale buñ ko bàyyiwut xel duñ ko mën a matale te buñ ko matale wut danay ànd ak sëriñ bi ba noppi jàpp na ñu ngi sàkku ngërëmam te fekk fi bàyyi nañu yoon bi te li ñu xeñ yoon bi mooy ñàkk matal xàqam wala ñàkk ci def suñu kéem dalay kàttan ndax xàq gi mën tamat kon faw ñu xam lii te nag sëriñ bi na ngeen mel ni koo xam ne gumba la bu ñuy dox ci aw yoon woo xam ne yoonum ndox la mu nekk mel ni saaru pont bu nekk ci kaw ndox nga war caa jaar xànd ca kulaay xomat xam nga ne doon nangoo mooy ndigalam fu mu la xawalee ngay xaw sinon boo awul fa mu aw rek da ngay daanu te kooku mooy kan kooku mooy sëriñ bu mat sëriñ bi ku dul moom matul sëriñ bi kon kooku mooy gumba bu ñuy omat taalibe ak gumba la bu ñu koy omat ku koy omat mooy sayxu murabbi bi te loolu dafa war a leer kon bu ko defee ñu ngi yemale foofu ci diggante sëriñ ak taalibe ci nga xam ne mooy xàq bi waaye ñu wax leen li nga xam ne mooy wowal ak xolu sëriñ bi li nga xam ne mooy wowal xolu sëriñ xolu taalibe bi ñu àggale foofu ma wax la yi nga xam ne mooy wowal ak xol li nga xam ne mooy wowal xol te xol boobu mooy indi ak feebar mooy tee ak jàmbi ci yàlla loolu nag mu ne bu ci njëkk mooy xubur yi aca mooy bëgg ak kilifteef bëgg a jiite mu ne jiite doxul lu ñuy bëgg waaye ndeke lu ñuy yelloo la waaye doxul lu ñuy bëgg kon nga bàyyi xel ne su fekkee da nga ko bëgg te doxul loo yelloo loolu feebar la boo xam ne feebar bu tar la asaddu aybar feebar bu tar la boo xam ne dafay wal sa xol rek waaye du ko defar bu ci topp mooy mashun wa xiibatun lu ci mel ni ak fo wa xiibatun ak jëw yooyu yëpp dafa doon loo xam ne luy wowal ak xol la te bëri na tey fii ci àdduna bi ñu bëri ñu ngi wax ne mënuñoo xam yàlla mënuñoo gis yàlla lu ko waral rek mooy ci liñ tënku mooy mashun wa xiiba bëgg kilifteef xuburi aasa masun wa xiibun maanaam dañuy fo
wëlbati ko bëgg kilifteef wëlbati ko it nekk ñoo xam ne ñuy jëw rek lañ te yëpp ni ko borom xam-xam bi bañee wax ko noonu la ko alquran bañee te kooku mooy Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu wax ne masun ak fo te foo ko waxoon alquran waxoon nañu ne bu leen jot na dañ leen fi indi rek ngir ngeen di fo afa hasibtum annama xalaqnaakum habasa wa annakum ilayna la turjaxoon bu ci topp mooy waqiibatun ak jëw alquran waxoon nañu ne an yaakula lahma axihi mayitan kon bu ngeen di jëw mu ngi mel ne yéen a ngi lekk seen morom moo xam ne da ngeen fekk mu dee kon bu kenn jëw yii yëpp nekk na ay xeetu kii yoo xam ne dafay wowal ak xol te nit ki du ko bàyyi xel moo tax ma wax ne nañ koy moytandiku ngir suñ xol bañ a wow masun wa xiibatun jalisun suu'a ak toogaale koo xam ne dafa dof bu ngeen di toog ak ñu dof ñi na leen leer na ci dofam gi rek lay yóbbu bu ngeen di toog ak borom xam-xam yi na leen leer na ci xam-xam rek la leen di jëmee ndax Sëñ Tuubaa waxoon ne wa yuxrijul anisa min sakkin ila xayri yaqinin qad yasiduhu hola bu ngeen di toog ak na ngeen toog ak sayqu alim sayqu murabbi boo xam ne da leen di jëlee ci suufe yóbbu leen ci kawe jëlee leen ci sikk sàkk yóbbu leen ci yaqin te yaqin nag mooy dëgg-dëgg gis yàlla ak xam yàlla lii mooy yaqin kon nee na ngeen moytandiku lii masun wa qiibatun jalis su'a fa husun namimatun wa nafsu su'a waxoon ne fa husun nag bii ci gën a garaaw mooy fa husun namima fa husun bu leen ñaaw ak làmmeñ nag ñaaw làmmeñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wul ñaaw làmmeñ te ñaawutoon làmmeñ te julit warta ñaaw làmmeñ waaye waruñ koo xamee ak làmmeñ bu ñaaw ndax buñ la tooñee sax waroo ñaaw làmmeñ ndax alquran waxoon ne laa yuhibbu llaahu al-jahra bi suu'in min al-qawli illa man zullima wa kaana llaahu samii'an aliman moo tax mu ne fa husun namimatun ak rambaaj boobu lu bon la kon yii ay xeetu jikko la yoo xam ne dafay wowal ak xol fa husun namimatun wa nafsu suu'a ak bakkan bu bon nag mooy bakkan boo xam ne lii bànneexam rek lay topp waaye du topp lu koy jëriñ ci yàlla wa ma ubari'u nafsi inna nafsa la amaaratun bi suu'i kon yëpp loo xam ne luñ tere la ay xeetu la yoo xam ne dafay wowal ak xol moo tax mu ne fa husun namimatun wa nafsu suu'a kaza huwa nafsi fala tatabihan wa fi dunna isha dunna bila tatabihan doo loo xam ne li ñuy topp la kon bu fekkee yi yëpp bëgg nga cee mucc te xamoon noo ciy def bàññees ne demal nga beru ji demal nga wéetu ji demal nga ju sa néeg kun hil sa baytin waxtasil ku lal wara la tastatib aqawilan wala mira na nga tëju sa néeg ba xam ne doo nekk di bànneexoo ay waxi caaxaan wala weerante na nga tëju na nga dëddu mbooleem mbindeef yi ku lal waraa ku liggéey nag ñu ne du mbooleem mbindeef yi waaye kon lan la waxul la mbooleem mbindeef yi da la wax ne na nga toogaat sa bopp rek boo toogee sa bopp da nga xam li la war ak li la warut da nga xam li nga war a wax ak li gën a yelle ci nga wax ko ak li yellut ci nga wax ko loolu rek la kulli gi ci yow rek lay delluwaat moo tax kulli gi doxul kulli woo xam ne kulli lépp lay dàq ne boo dàqee ñëpp kon yow doo wéet ak sa bopp te kon faaw nga wéet ak sa bopp te mënoo tàqali ko wéet ak sa bopp moo tax kulli la waraa laa tastabi aqaawilan wala mira kon waqudda turfa nax na yow bi nafsi wal tax fa la naxanhum bi kulli baas bu ko defee yii yëpp doon na kii yoo xam ne dafay wowal ak xol te lu ñu war a moytandiku la bokk na ci noyal xol nag dañ ci indi benn ngir temps bi xot nañu nee na tasaddaqal maala li wacci laahi jour xabra muslimin bi laa tanaayi na ngeen di sàkku ci seen sarax na ngeen di sàkku ci seen alal ak sarax ndax loolu dafay nooyal ak xol waaye na ngeen doon ñoo xam ne jour xabra muslimin bi laa tanaa da ngeen di siyaare bàmmeelu jullit ñi ci loo xam ne amul doytal te xam na ne bis bi ñëw nañ fi te kilifa yaa ngi tëdd fii ci kanam ku ci mel ne sëñ Isa ku ci mel ne Cheikh Ibrahima Cissé ak ñeneen ñu dul moom kon su ko defee ñu leen di siyaar di leen ñaanal ndax loolu dana dolli day nooyal ak xol ndax fàttali ko dee la baal leen ma xaq baal naa leen xaq wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf yal na yàlla barkeel yal na yàlla yokk xam-xam bi yàlla may wér te làppatoo fa xamal ma buur ba kan la wane la ma xeej ya jox ma mbir ya tijjal ma ndàmbee ma jàlloog bëri ya kon ku ne xam yàlla mënta am ku ne xam yàlla Bàmba wootiwu ko gis yàlla àgg ci yàlla yaay kan ak koodo sëñ Ba Jaxate ne bi gaa yi di jàng xaroot ak ajrubiya ak nax murid ya faf jàpp yàlla ni ràpp ak moom loolu dégg nga li mu wax bi gaa yi di jàng ajrubiya ak xaroot ak nax murid ya jàng far jàpp yàlla ni ràpp ak moom waaw dama wax ni ku ne xam na ni ahkaam yi ñu joxe ci julli ak ahkaam yi ñu joxe ci taxawaay beeg yépp ñi ko mën a matal bariwut te ñi ko xam bariwut am na koo xam da koy jàng ba nopp sax nga woo nga dajeeg moom fii di kolaat mu perte ko te am na koo xam ne yàlla may ko ngir ma mën a xam loolu noonu la te diggante boobu liñ fi xam bariwul waaye xoolal ci dëbi rek ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lim garanti woon ci Abi Taalib ci baatub laa ilaha illallah moo tax Baye Mbaye dafa ubbi point yu bëree bëri surtout wax na ba wax ci xam-xam jàmm bi ko am ak ni mu ko war a doxalee ak ni mu ci war a doxee nag sëriñ bi yàlla nga nu may ngir yekki ndigal
ngir nit lu mu xam te deful li yàlla miy digle te bawul li yàlla miy tere ësal fériru ji sax dalul dégg nga jooju wax léegi nag ana ki am xam-xam ba noppi xam-xam boobee mu yem ca képp te jëfewu ko koo seeru xam na ab dërëm ba noppi tey wutub dërëm doo gis ko doy loo xam dërëm walis wutub dërëm wutal mu ne koo gis xam na ab dërëm waaye ndax yem na ca xam-xam boobee waaye dafa wëlbatiku nag di ko wut kéem li nga jëf rek nga am kéem li nga am rek nga xam li nga jëful du li nga am kon yeewul jugal ndegam da ngaa xamoon ba xam lu yónent bi yàlla ba xam ak la malaaka yépp xam te jëfoo dara nga xamul ndegam da ngaa jëfoon ba jëf lu yónent bi yàlla ba jëf ak la malaaka yépp jëf te sellaloo lëf nga jëful boo jëfoon bépp jëfit te xamagoo na dee fi defit ëllëg sa jëf yi rek a jëf kon sa xel waru la daal gis nga lii da li mooy ñi ànd ak Sëñ Tuubaa ñoo ko wax maam duñ leen àbbali kenn muy sori duñ la àbbal Yasid al-Bustani duñ la àbbal Maaruful Karxi duñ la àbbal Xalaaj waaye dañ lay wax loo xam si ni ci biir tariqa bi ñi nga xam ne ñoo wut si woon Sëñ Tuubaa liñ ko àkke si woon sëñ Bay Jaxate kuy bàyyam Xaalima Jaxate kala te nee na Sëñ Tuubaa jox nga ma ngën gi lu nu xam jox ma ngën gi lu nu am ba tey jooyu ma xam jooyu ma am fegal nga ma réer a ngëlam ci lu mu nekkoon ndax bàyyam jaahil la woon lu ma ta bàyyi xel la te ko xam la bi ñëw Sëñ Tuubaa am na ci wax nañu sëñ Basiru Mbàkke sax ci boobu la mokkale Alxuraan ma noppi ne jox nga ma ngën gi lu nu xam jox nga ma ngën gi lu ñu am ba tey jooyu ma xam jooyu ma am fegal nga ma réer a ngëlam lan daan wut te Sëñ Tuubaa moom la ñuy wut tey fii ci kër Baaba Kumba ma ne ku ko yëg ak ku ko yëgul la balloon ci Xaadimu Rasuul moo ballu fii ci kër Baaba Kumba te mu jaar ci loxob Seex Musaa Sise Njàmbe borom daal na ko yàlla yooree xayril aalamiina ca Makka yor ko Xaadimu Rasuul ca Mbàkke Xaadimu Rasuul yor ko Seex Musaa Sise ca Daaru noonu la ko Seex Musaa Sise yooree Seex Ibrahima Sise fii ci kër Baaba Kumba ku bëgg ñëwal jël duñ ci daw duñ ci yoxlu duñ ci deltu ginnaaw ca kaw ca kanam la jëm rek kon ñu ngi jégalu ci kàddu yi amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu